dal leen ak jàmm ci AGT News chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor abonné leen ngir dara bañ leen a raw. AGT News. Bismillah daleen ak jàmm ci chaîne bi ngeen tàmmul seen bopp AGT News talaata tey ji fukki fan ak juróom benn weeru avril atum 2024 daanaka yéenekaay yépp li ñuy teewoo mooy tukki président Bassirou Diomaye Faye ba démb ca Touba ak Tivaouane enquête jàpp ca ñaari tukki yooyu ne président Bassirou Diomaye Faye bett na àddina bi yépp njiitu réew mi yéenekaay bi ne génnam ku njëkk ci Ndakaaru gannaaw ba nu ko faleeg léegi Touba la ko jagleel noppi ca dem Tivaouane journal bi ne loola nag li ca président Bassirou Diomaye Faye wone mooy rupture bu nu ko méngaleeg yeneen njiitu réew yeñ daan am nga xam ne fan daan njëkk a dem mooy France. Professeur Kalidou Sy di jàngalekat gëstukat ci université Gaston Berger bu Ndar ne président Bassirou Diomaye Faye ci ab société la bokk te nag mënta wuute ak la société booba bëgg ak la ñu tàmm. le président Bassirou Diomaye Faye wax ca Touba ne dana ko def ak ca Tivaouane boobale bi yéen a kaay ma nga nu koy yeggee bés bi le jour it yeggee ñu tukki président Bassirou Diomaye Faye gu njëkk gu mu jagleel Touba noppi ca dem Tivaouane ca Touba Serigne Mountakha Bassirou Mbacké moo ko dalal ba noppi jox koy cadeau bés bi ne Tivaouane itam noona la fa demee ndax xalif général ba Serigne Babacar Sy Mansour moo ko dalal ba noppi jóor koy cadeau moom njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Faye mooma Sud Quotidien gis ne jaar na ci kaw Wàdd ak Macky ndax tukkeem gu njëkk moom juróomeelu njiitu réew bu Sénégal Touba la ko jagleel ak Tivaouane Le Quotidien tuddee loola le pèlerinage de Diomaye yéene kaay yu Madiambal Diagne bi ne la njiitu réew mi diggee ca Touba mooy wàllu ndox meeg wàllu assainissement ba dana ca taxaw def ca kéemtalaay kàttanam la ko Sëriñ Muntaxa ñaanal mooy na yéen bi woyof li askan wi xaar ci moom itam yàlla dimbali ko mu mën koo matale ba mat sëkk li ñuy xaar ci moom xalif général des mourides yéene kaay bi ne jël na cadeau yu baree bari jox ko njiitu réew mi ba ca gën a fës di kaamel ba nu yéene kaay bay won ca xëtam gu njëkk won ñu it njiitu réew mi foon loxo Serigne Babacar Sy Mansour yooyee la nataal it lañu fekk ci xët gu njëkku Libération mi ñu naan Touba ak Tivaouane dalal nañu njiitu réew mi démb dalal gu am maanaan ndax xalifa ya ca seen bopp ñoo ko teeru dalal ka ñaanal ko ba noppi jox koy cadeau moom njiitu réew mi nag la mu fa joxe mooy kàddoom ca Touba rawatina réew mi quotidien ne dana fexe nee na ndox ma ñépp jot ca waaye it bërëb ba set rawatina ak nawet ak nanuy amee jafe-jafe ak ndoxi taw ya yéene kaay bi réew mi quotidien tënk loola ci les engagements de BDF pour Touba engagement yooya 24 heures ne président Bassirou Diomaye Faye ma ngi ko jël ca kanamu Serigne Mountakha Mbacké moom xalif général des mourides mi ko dalal ba noppi jox koy cadeau ba gën a fës di kaamil ba moom la yéene kaay ba fësal ci xëtam gu njëkk le mandat it fësal ko ci xëtam gu njëkk ne président Bassirou Diomaye Faye jébbalu na l'informateur ne luñ ci mën a wax daal président Bassirou Diomaye Faye moom tëj na gémmiñu ñu fi doon wax lu ne naan njiitu réew mi gëmul sëriñ yeeg joxu leen seen cër yéene kaay bi ne génnam gu njëkk démb moom président de la république mi ngi ko jagleel Touba ñu foog ne fa lay yem mu dem Tivaouane Touba nag ba mu fa demee yéene kaay bi ne njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye tànki neen la doxee dem ci xalif général des mourides tànki neen itam la dem ziyaare ji Serigne Babacar Sy Mansour ba mu demee Tivaouane nag njiitu réew mi yéene kaay bi ne dem na ca xabru Seydi El Hadji Malick Sy noppi ca dem ca xabru Serigne Babacar Sy Touba moom nee na dana def kéemtalaay kàttanam ba projet yoonu fa sumb yépp mu yeggali ka Direct News jàpp ca loola ne njiitu réew mi dafa delloo Touba la mu moom Diomaye rend à Touba ce qui appartient à Touba génnam gu njëkk googa yéene kaay bi ne lu jaadu la bu nu xamee li Cheikh Ahmad Bamba tekki ci réew mi waaye it taxawaay gi fi njaboot gi mu fi bàyyi am président Diomaye moom taxawaay gam nar a am ca Touba digg na ko démb ca kanamu Serigne Mountakha yor bi yeggeenu ko ne mooy fexe saafara jafe-jafey ndox ma nuy am moo xam ndoxum naan ma moo xam ndoxum taw ma leen di la jël assainissement bu Touba it yor bi ne président Bassirou Diomaye Faye nee na dana ca def kéemtal ay kàttanam lee fa gisee ko démb nib taalibe ca Touba mu sukk ci kanamu Serigne Mountakha Mbacké mu koy jébbal ab kaamil loola lépp nag jur mbetteel ci gëti laas waaye lu rafet dong la ca source a gis teeru ba nu ko teeru rawatina ca Touba ak Tivaouane ñoom ñaari xalif généraux yi yéene kaay bi ne cordialité double XL moo ne woon ca moomale ndaje na mu gën a rafete lañu ko amalee yéene kaay bi ne waxante nañu fa lu baax Bassirou Diomaye Faye njiitu réew mi yëkkati fa kàddu yu rafet xalif généraux yi itam delloo ko ñaanal ko dalal ko jàmm ci bopp réew mi te ñaanal ko yàlla woyofal yen wi ci kawam source a ne président Bassirou Diomaye Faye xamal na xalif général des mourides it ne campagne ba la tax aw fa mooy bëggutoon a ànd ak mbooloo ma daanu si fa ndax loola dafay mën a salfaañe la fa xalif ba santaane te mooy Touba bëggu fa politique dal dong la fa bëgg yéene kaay bi ne xalif général des mourides ba mu ko joxee cadeau kaamil ba noppi moom njiitu réew mi daal dinay jëlit kurus gu taaru jébbal ko xalifab Cheikh Ahmadou Bamba bi it ndi cadeau l'observateur di faram fàccee demuk président Bassirou Diomaye Faye googa ca Touba ak Tivaouane la ko xalif généraux ya digal ak la mu fa digge moom njiitu réew mi yépp yéene kaay baa nga cay dikk le réveil ne président Bassirou Diomaye Faye dig na Serigne Mountakha ne dana ne ca wetam ànd ak ñamu ca war a àndal ñépp ngir dimbali ko ba li muy mbébét yépp mu mën koo def ndax moom njiitu réew mi nee na xam na ne Serigne Mountakha li muy def yépp defalu ko boppam jaam ñi képp la ko
koy defal ak Serigne Touba loola mu def lépp nag le regard gis ni Diomaye daal fi mu ne am na xolu diine gi. Diomaye séduit le spirituel la yéenekaay bi wax ci xëtam gu njëkk. Dakar Presse di ñu wax ci teranga ak ñaan yi xalif général des mourides ñaanal démb njiitu réew mi président Bassirou Diomaye Faye mi jagleel tukkeem gi njëkk Touba tukki gu njëkk gi koy génnee ci Sénégal booba yéenekaay dañu xamal ne Mauritanie la koy yóbbu moom njiitu réew mi àllarba lañu ko fay xaar. Juan Branco ma ñu doon déglu ca Madrid altine bi nu weesu ci jàpp gi nu ko jàppee woon Mauritanie te mu njort ne Sénégal la ko digle la muy xaar ma ngi koy wax ca booba lépp yéenekaay te mooy ñu teg loxo ay kilifay Sénégal chef de parti gi mu doon ci Sénégal dolli ci doon envoyé spécial ca France moo waral Walf Quotidien gis ne Macky Sall mi ngi ci conflit d'intérêt gu rëy rëy Macky mooma le réveil di ñu yëgal tuumay rëy yi Omar Sow yëkkati teg ci kawam ki fi doonoon ministre conseiller ca présidence de la République ma ngay xamle ca booba lépp yéenekaay ne Macky Sall dafa jënd ab jet privé Falcon bu 40 milliards maanaam roppalaanu boppam guy jar ñeen fukki milliards avion booba Omar Sow ne Macky Sall nga ko jëndee ci kaw montage financier bu doy waar Macky Sall it Omar Sow ne génne na fi ab conteneur bu mag a mag bu fees dell ak i or fees ak i tableau ak i bijoux de valeur waaye it xaalis bu takkoo takku ngir këram ga ca Maroc mu ni Macky nag ku yaakaar ne Maroc googa lay toog bàyyi président Bassirou Diomaye Faye mu liggéey yaa ngay nax sa bopp ma ngay waajal delluseem ci réew mi te bu dellusee Omar Sow ne lépp la nar a rajaxe ndax président Bassirou Diomaye Faye mi jiitu réew Macky Sall dana ko xañ jàmm bés bi la jour naan Macky kay tàmbale naa rajaxe ci passeport diplomatique yi bala moo dem yéenekaay bi ne ca décret ba mu jël ñaar fukki fan ak juróom-ñett weeru mars daal dinay ubbil yooyele passeport diplomatique luy tolloog junni nit di woon ay ministre ak ñeneen diggante 2012 ak 2024 yéenekaay bi ne jóge nañ ci rationalisation dem ci revirement électoraliste maanaam bañ jëmee élection njiitu réew mi passeport diplomatique ya da ko doon séddale niy dogi mburu Diomaye nag ndax loola dana ca mën a mucc muy lobby ya yéenekaay ba loola la samp niw laaj fàttali ñu diggante Wade ak Niass histoire passeport diplomatique bi fi amoon te ñu doon wax ne dañ koo jaay ay chinois ak njabootu Jonas Savimbi lii Macky Sall def ci mbiram passeport diplomatique yi lata moo dem nag loola libération ko tuddee les derniers dérapages de Macky Sall yéenekaay bi ne ban tollee ci jokkalante nguur gi ci la daal di rajaxe lépp fexe it lépp pëccëxoo xaatimab dëkkëre ñaar fukki fan ak juróom-ñett weeru mars daanaka ñépp la boole ca yoole passeport diplomatique PDS booba jamono ma ngay indi ay leeral ca lañu ko boole wut ci gouvernement Ousmane Sonko bi ca l'Indépendant ñuy wax seen dëgg ñoom libéraux yi ne seen ñàkk bokk ci gouvernement bi tekkiwul ne dañu leen a wóolu but mbaa dañu leen a joxut seen gëdd waaye parti démocratique sénégalais ma ngay fàttali ne ba muy jàppale président Bassirou Diomaye Faye ay poste taxut woon mu di ko def amutoon it benn condition lenn dong lañu ca jublu woon mooy fexe ba candidat président Macky Sall bii du gagné ndax jàppoon nañu ne tooguk Amadou Ba ci bopp réew mi gënut ca direct news itam loola lañu indi niy leeral waxtu woowa ca l'observateur docteur Alioune Dione ministre bi ñu dénk wàllu microfinance économie sociale ak solidaire di indi ay leeral ci li waral musol bàyyi laxaat keroog ba muy jokkalante lee nga jëwriñ jim fi war a wuutu mu ne amul fenn fu nu bind ne république ci Sénégal la muy tekki mooy costume booba jamono ca booba lépp yéene kay ñawal Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye it ma nga yëkkati kàddu ndoor di xamle naka lañu ko contacté ba muy ñawal njiitu réew mi ak premier ministre moom premier ministre Ousmane Sonko sus a di ñu yeggee peeral gi mu peeral ay jegeñaale njiitu réew ma woon Macky Sall sus a ne ba mu demee building administratif bari nañu bëggoon a taxaw ak moom photo wu képp waaye moom njiital Pastef borom projet bi yoon wam ne woon ba tey wàccu ca ndax daf koo gàntal ci kaw yar journal bi jàppee te ne moom Ousmane Sonko bëggut sax nataal gum bokk ak ñu jege Macky Sall Idrissa Seck moom booba jamono le regard gis ne gaañaa ngay rocceekoo ca moom di dem gannaaw élection présidentielle ba ak jël ba nu fa amee booba jamono lii quotidien di ñu yëgal ñeneen ñu am jël di ay trafiquant de drogue yuñ teg loxo diggante Kidira ak Tambacounda yéenekaay bi ne cocaïne ba nu fa jàpp njëg laa ngi toll ci 90 milliards maanaam juróom-ñeent fukki milliards ci xaalisu CFA journal bi ne booba lépp drogue ci camion frigorifique la nekkoon jóge ci yenn ci réew yi nu wër wërngal gi ñeel yéenekaay yi fii lañu ci yem tey ñaanal leen kendal ak jàmm dig daje ëllëg incha allah. AGT News.